Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. sànq da ngaa dugg si ma la fi nga ñëw tey moom miin nga ko ndax képp kuy dund làmb xam na Cheikh Thiam Nderi ci loxoom ak baaxam ak lépp. d'accord mais loolu lépp bu ma ko mënee parce que Dame Diop moo tax su ma mënee dugg ci làmb ji ak beaucoup de moyens jàppale làmb ji parce que Dame Diop moo tax Dame moo ma dooleel moo ànd ak man lépp loo xam ne JRM soxla na ko su ma ci defee sama loxo rek dana ma ca fekk dana ma jàppale vraiment lépp Dame la quoi. waaw Cheikh Thiam yaakaar na buñ la gisee faaw ñu jox la bu yóbbante ndax fii làmb lañ ko jagleel yàgg na daaw ñu ko utiliser commencé nañ ko utiliser nag waaye xam naa ne ñàkkul bëgg nañ fa tribune ndax mu mel ni lu mel ni adresse Senghor ndax am na moyen ñu mën a jàppale buñ mën a am fii tribune. bon voilà li ñuy wax rek mooy Dame moom bi yàlla dogalee muy laaj mairie Diourbel sóoraale woon na lii sóoraale woon na lamb sóoraale woon na stade municipal parce que dafa am loo xam ne foog nga am niveau bi ak xam-xam bi ak daraja ji sinon du jàll mais ñu ngi wax monsieur le maire que ne na xam ne lamb ji soxla nañu loolu fii mooy sécurité buntu yi sax amul porte dañ ko librement la soxla nañ buntu yu baax mais tribune bu baax parce que tey moo ne ci maire Diourbel mais programme Dame Diop li yëpp ëmboon na ko parce que nit la koo xam ne xam na li njaareem soxla te jaraloon na ko mais yàlla dogalul mu jël maire bi mais nag bàyyiwul Diourbel wonul ci ginnaaw Diourbel lépp lu mën a réew mais dafa am yoo xam ne maire rek moo ko mën a def ci dëkk vraiment ñu ngi interpellé Malick Fall que ne dëkk bi soxla nañu loxoom lu bare bari ci làmb ji te gisuñu ko te dafa jaanu mu jox làmb ak xam taxawu leen. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal. merci beaucoup. Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.